ndax dégg nga li ma wax. D' accord, comprendre naa papa. Léegi est ce que am nga par exemple ñu bëri déploré na ñëpp ci commentaire yi ñun si la ñuy basé wu pour mën la poser question. Ñu bëri ñu ngi wax ay soleil levant lu tax jàppale wuñ ak yooyu noonu. Dèjà est ce que ñoom yëgoon nañ sa feebar bi. Soleil levant. Waaw yëg nañ sama feebar kay. Kuy tourné théâtre kat bu nekk soleil levant di tourné xam nga ne Baye Fall bëti dafa am problème. Ci at yi mujj ci wiri xam nga loolu. Moom nee na di ko nit ñi yëgee loolu la ko yëgee démb. Loolu du dëgg moom loolu mu wax noonu déclaration bi la yëg démb mais moom xam na ni man samay bët ba mu dalee feebar moom daanaa dugg ci saal fekk mu toog mu la ma banku di ma tooñ loolu bu ko waxee amul ndax man bu ma waxul dëgg rek damay fenn moom noonu la ko loolu la wax. Nee na yëgu ko chef loolu mu wax ak li am bokkut dégg nga li ma wax. Dégg naa la ndax man amul ku may ragal ci àddina amul ku may sosal ci àdduna moom sama xarit la yàgg nañu bi ma koy xam nekkul théâtre kat dégg nga kon moom ñaata yoon laa ñëw këram bu ñuy ànd ci escalier yi moomay jàpp bu toogee foofu na ngeen woo ko mu naan loolu li ngeen ko yëgee laa ko yëgee bul jàkkaarloo di wax loolu. Ah moom parce que li mu wax mooy yëgu ko. Que moom amoon na relation sax yoo xam ne mënoon na la faj mais ñëwoo ci moom wax ko sa feebar. Mooy yow lu ma wax sama feebar mooy lan loolu yow la koy wax rek bu ma wax loolu man loolu yow la koy wax yow waa Sénégal naa la am naa relation yi faj Baye Fall relation yi faj Baye Fall bu ko amoon da koy dem wuti faj ma ca bañ nekkee Thiès may am problème Baye da ngay dawal moto bi dem Dakar ah Baye yow sa bëti yi nangam waaw. Ñëpp témoyé nañ ni moom moo gënoon a xam sax li ma daal ndax man ni may seq ak moom seqma ko ñeneen ni ndax moom mooy sama kóllëre gi nga xam te ni moo tax man ma xam waa soleil levant ndax dégg nga bu baax li ma wax. Man moom Alhaji Cheikhou Gueye man moom moo tax ma xam waa Cheikh Ndiaye moo tax ma xam Aziz moom mooy sama xarit bu dee maa jàpp xarit gi nag ma xam bu fekkee ni ñun ñaar yàlla dañoo boole ñu nekk ay xarit ma xam. Mais man li ma jàpp man Alhaji Cheikhou Gueye ba ñuy xaritoo man ak moom booba turbu soleil levant taxawagul moom sama rakk la yaa ngi may dégg. Dafa sant Gueye ma sant Gueye waaw dama lay wax dafa sant Gueye man ma sant Gueye ma jàpp ko. Ñu am fu ñu jaar man ak moom ci wirul yii muy sama xarit ma def ko comme ku ma bokkal benn baay bu ma ko masaan a seeti dañ ko naan sa waaju mën a sanse ji ñëwoon na fi dégg nga baax li ma la wax. Saa bu ma ko fekkee këram day yëkkati yére jox ma wala mu yëkkati dàll jox ma teral ma dem kooku dama ko jàppee ma ko xarit dama ko jàppee comme ay frère ma ak moom ay frère lañu dégg baax li ma la wax.